Macky, salam alaikum yen mbok Senegal. Billahi man de dama contane ndax sa ko bébé mi ngi jogi be Fatick mi ngi solo mi ngi xon cey te mom kamul ne kana président bim doon way yagul dara di ko tag mom neena du gis lu konk bañu konkal xale bu jigen ba ci ndar ñu konkal xale jigen yi ngi kam tini dañ taxaw sen kaw terrasse ñu wax ne 3e mandat du fi am e soku bebe sagal nga senegal de billahi man de sagal ngam lol soku bebe contane nañ ci yow lol way ndak dem mom li nga def fofu ci diggu dakar nga konku cey rek yow soku bebe way fatigue way oni fatigue